voilà sama mbokki internet yi tey ñu ñëwaat ci yéen ci beneen cours Excel tey nag cours bi ñu def mooy dinañ def ak yéen tri pour trier les données pour filtrer mise en forme conditionnelle calcul entre deux feuilles comme des données yi nekk benn feuille utiliser yeneen calcul yeneen données yi nekk benn feuille calculer entre feuilles après ñu xool nañu def pour tracer graphique yi donc thème yooyu la ñuy def tey rapidement du yàgg maintenant bu leen fàtte aussi abonné suñu chaîne cliquer aussi cloche de notification bi pour que YouTube mën a reconnaître rapidement algorithme YouTube ñu prendre en compte yooyu te voilà pour que mën a diffuser donc kon ñu ngi leen di siyaare ñëpp voilà ñu démarrer voilà bon rapidement donc voilà complète donc voilà c'est déjà fait voilà maintenant pour trier données tri yi mën na nekk tri alphabétique wala tri numérique ordre numérique ainsi de suite comme ça maintenant bu ñu trier alphanumérique ci nom yi par exemple boo trier par nom par exemple damay def cliquer là sur l'entête ma def trier ici daal def de A à Z waaye donc mu trier fekkee dama bëgg a trier par fekkee dama bëgg a trier par ordre numérique soit sur la moyenne donc je vais cliquer sur moyenne ici même chose laay def donc cette fois-ci damay def donc de A à Z damay du plus petit au plus grand donc damay def de Z à A ba tey donc très simple de Z à A voilà et vous voyez donc là donc loolu mooy tri donc tout tri moom tout simple la maintenant fii topp muy filtre mooy lan par exemple mën nga am ay données yoo xam ne données yi exemple la bariwul ay 8 7 yooyu lan la bariwul mais bu fekkee da nga am ay clients 1000 clients par exemple Sonatel wala seen facture bu ñu ko waree tiré donc dans ce cas ñoom boo bëggee def xool nii données dafay bari il faut nga filtrer par catégorie par exemple ici su ma bëggoon a filtrer ceux qui ont une moyenne supérieure à 14 par exemple ku am une moyenne supérieure à 14 yooyu yaay def concours général bi moyenne générale donc dans ce cas filtre active le filtre je vais cliquer ici activer filtre donc le filtre est activé mais souvent moyenne ici donc je vais faire ici filtre numérique est égal à et différent à et supérieur à maintenant les supérieur ou supérieur égal donc maintenant supérieur ou égal à 14 bii laay jël donc ma def fii 14 donc ñi am note supérieure égale à 14 yooyu laa soxla donc ñi ñoo am note supérieure égale à 14 maintenant une fois me filtrer nag mën naa copier les données par exemple pour les mettre ailleurs donc là je vais copier copier et là par exemple je crée une nouvelle feuille pour créer coller ça ici donc voilà clic droit coller voilà les éléments copiés donc mu ñëwaat ci feuille donc j'enlève le filtre ma def filtre mu dañaat données yëpp donc ma activé waat le filtre par exemple activer le filtre cette fois-ci je vais filtrer les passants mën naa def filtre ici dans le colonne passe parce que fii la passe bi nekk gis nga fii les passants et là ma dindi redouble donc au lieu que may dem texte ma ne ma def texte égal à ma tapé passe mais comme je peux directement décocher à passe et redouble je peux décocher directement ici parce que bariwul te ko passe moo fi def donc voilà les passants après aussi mën nga copier mën nga donc c'est ça les filtres maintenant suñ bëggee ñu effacer les filtres maintenant suñ ñëwee ci encore ici là maintenant suñ ñëwee ci calcul filtre mise en forme conditionnelle mooy lan mooy ma def les cellules wala les données en couleur yooyu yaay xool ban couleur wala yan catégorie de données nga bëgg couleur exemple là su ma neexoon ma ne en sur les matières képp ku amul moyenne je vais le mettre en rouge n'est-ce pas donc dans ce cas damay sélectionner les wala matières def mise en forme ici conditionnelle n'est-ce pas def règle d'évidence souligner des cellules wala règle d'évidence des valeurs donc cellule wala valeur n'est-ce pas bu dee dama jël bii par exemple ci cellule bi lay couleur supérieur à donc inférieur lay def les valeurs inférieures à 10 n'est-ce pas donc fi amul moyenne lay def en inférieur à 10 donc là je tape ici 10 n'est-ce pas et là la couleur je peux changer ça ici vous voyez
tableau ici et je peux personnaliser la couleur par là. Donc rouge, comme ça, le texte tout court, la cellule, remplissage comme ça. Oui, donc c'est ça, couleur, remplissage clair. Ok. Donc là, tous ceux qui n'ont pas de moyenne, il va les mettre en rouge. Par exemple, là, c'est 12. Si je passe, je mets 8 maintenant, il va revenir en couleur. Donc, on peut le faire la même chose sur les textes, sur les là. Donc, on peut, par exemple, sélectionner passe, mise en forme conditionnelle, règle de significative égale à. Donc, je peux mettre égal à texte qui contient ou bien texte qui contient. Maintenant, si le texte est passe, donc les passants, je les mets en vert. Si c'est passe, je mets en vert. Donc là, c'est de manière automatique. Pour donner bi changer, day changer, n'est-ce pas? Donc, c'est ça, mise en forme conditionnelle. Donc, en fonction des valeurs, man nga teg joxe yenn couleur. Voilà. Maintenant, calcul entre feuilles. Calcul entre feuilles. Par exemple, am naa fi benn feuille de ma bëgg a def ay calcul fii mais données yi ñu ngi fii par exemple, n'est-ce pas? Donc, je vais cliquer là, ma def égal, n'est-ce pas? Cliquer ici, cliquer sur valeur, par exemple là, n'est-ce pas? Def plus, n'est-ce pas? Cliquer sur beneen valeur. Voyez, donc là, vous voyez feuille 1 et correct. Donc, lay wax donc lay nekkul beneen feuille la jëm moo tax mu lay newal feuille. Ma ñëwaat ci feuille 2, voyez, entrée. Donc, la calcul. Donc, valeur yi ma calculer fii ñu ngi ci beneen feuille. Donc, je pourrais aussi calculer la somme, n'est-ce pas? Égal, somme, par exemple, somme comme ça. Maintenant, ma ñëw fii, calculer, sélectionner les valeurs. Entrée ou bien retour. Donc, su ma defee entrée, gis nga. Donc, la somme. Donc, fële la valeur yi ma calculer fii nekk. Donc, de toute façon, mën naa joxe ci données yi ngay dugal, mais somme bi doo gis, donc fii lay feeñ. Donc là, c'est des calculs entre cellules. Maintenant, bu ma bëggoon récupérer aussi ay valeurs fii, donc dans l'autre cas, damay def égal, ma bëgg a récupérer moyenne yi damay def comme ça, entrée, moyenne bi ñëw. Maintenant, pour me continuer, day indi succession moyenne yi nekk fii day wàcce ba fi ñëw. Donc fii là, su ma defee bind moyenne. Dans ce cas, j'aurai encore les moyennes ici. Maintenant, de fait, moyenne bu changé fee day changé fii. Donc fii moyenne bu changé fii rek day changé waat automatiquement parce que donc loolu c'est des calculs entre les feuilles. Donc même entre deux classeurs aussi c'est possible. De créer une classeur ici, créer un classeur, donc même chose. Maintenant, pour les graphiques, pour tracer les courbes. Donc pour tracer les courbes, donc là, on sélectionne les données. Par exemple, la courbe des matières, courbe matière, je vais sélectionner prénom, nom, sélectionner entrée, then insertion. Voilà, insertion. Là, je vais graphique. Moi, je choisis graphique circulaire, on n'a pas de graphique. Donc là, voilà. Et là, il y a des motifs ici. Voilà, motif B, voilà, motif B, voilà, motif B, voilà, B. Et après, le système, le cliquer comme graphique. Maintenant, graphique, toujours, il faut nga am leen. Donc, bul ko bàyyi fii en général. Préféré nga jël ko, par exemple, nga def clic droit fii nii ci coin bi. Parce que par niveau, boo cliquer fii, yaa ngi niveau bii nga sélectionné. Boo cliquer fii, yaa ngi ci niveau yi nga sélectionné. Donc, fii, au plus loin ngay cliquer pour sélectionner tout. Là, nga def clic droit, couper wala copier. Su fekkee li ngay def wóolu nga sa bopp mën nga def couper benn yoon. Léegi wóolu nga def couper, copier. Boo ñëwee boo amee nga ñëwaat. Donc, couper man laay def mu dem ma ñëw benn feuille fii. Voilà, feuille, créer une feuille, comme ça, par exemple, là, coller ko fii, coller. Donc, graphique bi ñëw na fii. Donc, feuille bi ma renommé ko, def ko graphe, par exemple, graphe. Comme ça, nga mën a facilement naviguer entre les feuilles. Donc là, je reviens ici. Voilà. Maintenant, fekkee nag courbe bu moyenne yi laa bëgg a tracer, xam nga moyenne bi mi ngi fii te prénom nom yi ñu ngi fii. Mais comment faire pour sélectionner prénom nom après dem ba ci moyenne sélectionner ko te doo faire sélectionner. Dans ce cas, damay def sélectionner prénom nom ma cliquer ci contrôle enfoncé damay cliquer contrôle téye ko bës ci appui long téye ko
daal di ñëw continuer sama sélectionné normal donc je reprends bu ma defee sélectionné fii bës contrôle à chaque fois su ma bëggee sélectionné yeneen valeur damay def nii rek gis nga contrôle mi am ma téye gis nga tant que maa ngi téye contrôle fu ma neex laay sélectionné boo bàyyee contrôle bi boo bësee nii rek ci perte donc je reprends je sélectionne les noms je sélectionne la moyenne donc en appuyant sur contrôle maintenu daal di cliquer fii pare et là maintenant ma def lan insertion pour par exemple ma def circulaire donc voilà 3D bi élargir là n'est-ce pas maintenant je pense aussi que toujours est-il que da koy couper yóbbu ko ci beneen voilà donc su fekkee si ko grave nga def ko li lu tax ñuy def li parce que boo ko deful données yi day muur données quoi day làq sa données pour nga mën a gis donc voilà graphique je pense que tey lii lañ programme woon def ko bu leen fàtte abonné ci chaîne bi voilà di ñu suivre xam naa après dinañ ñëw ci public postage ak yeneen aspect Excel gën a avancé tuuti filtre yi def nañ ko def nañ mise en forme continue def calcul entre feuilles def graphique donc voilà donc s'il y a des questions wala comme ko mën ngeen ko def en commentaire ñu ngi leen di jaajëfal di leen sax baax jërë ngeen jëf